tarxaan moo tax mu ne Seydina Cheikh ginnaaw gi mu informé leen maanaam ci loo xam ne moom mooy saafara seen feebar yooyu te itam mooy lugg maanaam mooy mocc li nga xam ne moo leen gaaroon ci ay njàqare. Seydina Cheikh xebaare leen loo xam ne seen yax bu fekkoon daa fënax moo koy dundal te itam seen xaal nam changé woon Seydina Cheikh mujj na koo defar mooy wax gi mu leen wax ne leen awliyaaw yi nga xam ne ñoo nekk Maghrib ñoom ñoo ko bañ pour nga maanaam fàddu dem bàyyi leen fi loolu ñoom bëgguñu ko. moo tax jamono jooja ba loola amee ñoom ñu sàkku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne Seydina Cheikh yonent bi sallam rek la am yonent bi sallam rek la bëgg ñoom ñu sàkku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko pour mu bàyyi fi Seydina Cheikh mu toog ndax ñoom bëgguñu mu dem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam d'accord ki la ñu wax nangu ko. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ndigal Seydina Cheikh ci ginnaaw loolu ne ko bu mu dem Sham na toog Faas. moo tax al-Arabi ibn Sa'ih ne la falam yumkinhu illa al inqiyaadu wal imtisaalu wa inda zalika qarrat bihi fi lxadrati alfasiyati almubarakati daar wa alqa min yadihi asat taysaar wa zala an jami ashaabihi alkiram ma kaana qad rawaahum bayna al anam. mu ne ba nga xamee yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàkku na ci Seydina Cheikh ne ko bu mu dem wommatu rek moo fi desoon nangu rek li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ca jamono joojee moom la Seydina Cheikh radiyallahu anhu doog a dem Faas nag toog fa fa alqa min yadihi asat taysaar maanaam mu sànni yetu tukki bi maanaam mu bañ a tukki mu toog Faas li nga xam ne nag moo daloon taalibe mi ngir jaaxle googu loolu yépp dañ ci ñoom radiyallahu anhum ajmain. moo tax seen al-Arabi ibn Sa'ih ne wa kaanat wafaatuhu radiyallahu taala anhu fi l-aami al-mazkuur wa taarixi al-mastuur sabihata yawmi al-xamis as-saabi ashara min ash-shawaal baxda an addaa faridata subhi ala xaalati al-kamaal summa tajaa li jaanibihi al-ayman radiyallahu anhu wa daa bi maa in fa shariba minhu summa aada ila istidjaa'ihi ala xaalatihi fa talaat ruuhuhu alkarimatu min saacatihi wa saidat ila maqarriha al aqdasi wa laxiqat bi sirbiha min maxdariha al anfas. mu ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu kañ la génn àdduna dem wuyu ji boroomam mu ne booba mooy at miñ tudd te mooy année 1230 ci bésub alxames la toll ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru shawal mooy 17e jour ci shawal ci ginnaaw bi nga xamee ni julli na jullik suba ba pare julli gu mat ginnaaw gi la tëdd ci maanaam côté ndeyjooram daal di laaj ndox ñu jox ko ndox mu naan ndox après mu delluwaat tëdd tëddaayam boobee nga xam ne ci ndeyjoor la tëddee. mu ne ci moment boobu la ruuxam wu tedd bi yëkkatiku dem wuyu ji boroomam ci place yi nga xam ne mooy place yi gën a tedd radiyallahu taala anhu. mu ne nag wa xadara janazatahu almubarakata ma la yakaadu yuxsa min ulamai fasin wa sulahaaiha wa fudalaiha wa ahyaaniha wa umaraiha wa salla alayhi imaman allamatuha al awxad wa muftiha albaahiru alxirritu alamjad alfaqihu alnihrir almashhudu lahu biltaxqiqi waltaxrir abu abdallah sayidi muhammad ibnu ibrahim addakali nisbatan ila al imam attunisi alshahir. mu ne bi nga xamee ni Seydina Cheikh génn na àdduna ñi nga xam ne ñoo teewee janaasa bi maanaam bañ koy defar mu ne kenn mënu koo lim ndax bari gi ñu bari ci ay nit ñu baax ay nitu yàlla yu màgg ay sang ak ay kilifa. waaye nag bi nga xamee ni defar nañ ko ba pare ki nga xam ne moo ko jullee mooy boroom xam-xam bu wéet booba ci xam-xamam ki nga xam ne mufti la doon ubbee ca biir Faas ku xarañ ca lam doon def alxirriit koo xam ne ku mën a loqati masala ya la fépp fañ ne woon ku tedd koo xam ne faqiix la bu am xel koo xam ne ñëpp a ko seedeel ci dëggal gim dëggal ak sellal mi ngi tuddoon Muhammad ibn Ibrahim ad-Dukkali moom ñu ngi koy askanale ci imam at-Tunus. am na nag yu bari yu xewoon waaye incha allah fii duñ ko tudd après jullee bii rek la ñuy tudd incha allah. moo tax nit ñi nag commencé moo tax mu ne wasdahama annaasu kulluhum ala xamli nachihi al mubarakati al maymuna nit ñi di njëkkante raj-rajloo ngir yanu jaagam googu nga xam ne dafa am barke. wa kassaruuhu bi isri dafnihi ahwaadan sigaaran iddaxaruha li tabarruki bima xumila fiihi min assirri al masun.
mu ne ñoom ñëpp ñu dammate ginnaaw gi jaag yi nga xam ne moom lañ tegoon Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ay dammat yu ndaw ku nekk jël ca tuuti ngir barkeeloo ko radiallahu taala anhu moo tax al arabi ibnu saaih wax la ne la wa bil jumlati faqad ajmaa man xadara mawtahu ala anna zalika al yawma yawmun mashhudun tasaawa bihi fi l izdihaami ala tashyici janazatihi wa xamliha wa xuduri salaati alayhi al muctaqidu wal munshaqidu wal muqirru wal jahud fa hani'an li tilkum al xadaraati al sharifati al munawwara bima dammanathu min a'daa'ihi tayiba al zaahirati al mutahhara summa hani'an fa hani'an laa yanxasiru ta'daaduhu wa takraaruhu liman dammahu jiwaaruhu wa innahat bihi fi lmashaahidi daaruhu wa shamilathu inaayatuhu wa anwaaruhu wa inshatta bihi mazaaruhu kon nag jaalana allahu taala bi mahdi fadlihi fi jiwaari allazi laa yudaam wa fi haadihi daari wa fi daari almuqaam bi jaahi man lahu inda rabbihi subhanahu wa taala min akidi zimam wa azimi alxuram amin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim moo tax mu ne ñëpp d'accord nañ ni bés booba bés bu màgg la woon boo xamante ni keroog ñëpp a fekkee bañ koy jullee moom Seydina Cheikh radiallahu anhu moo xam ña ko doon weddi la moo xam ña doon diingat ña doon saxal ñëpp ñoo ko teewee mu ne kon nag ay waay xadara boobee Seydina Cheikh xadara bu tedd la xadara bu bëri leer la moo nga xam ne moo làmb cëru Seydina Cheikh yu tedd yooyu yu leer yooyu laab yooyu radiallahu taala anhu kon nag mu ne mi ngi ndokkeel waa Faas ñi nga xamante ni foofa lañu denc jëmmam ju tedd jooju nga xam ne ñoom ñoo nar a dëkk ak moom mu ne donte distance yi sori na lool donte ziyaare ko sori na loolu waaye ñi ngi leen di ndokkeel ñoom waa Faas ci xéewal gu rëy googu ñu am te mooy ñu dëkkaaleeg Seydina Cheikh radiallahu taala anhu kon nag yàlla nañu yàlla def kon ñu nekk ñi nga xam ne bu bés pencee dañuy dëkkaaleeg Seydina Cheikh ci barkeem radiallahu taala anhu ak ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne moom nee na li nga xam ne moom la nazim bi wax ci taarix bi nga xam ne Seydina Cheikh kon bi muy génn àdduna mi ngi am 80 ans te mooy juróom-ñett fukki at mu ne loolu gis na moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu loo xam ne daf koo bindoon doot ci ñaan yàlla dund at yu tool noonu moom al arabi ibnu saaih nee na kon gis na ni kon Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ñaanam woowee yàlla nangu na ko mu dund at yi nga xam ne exactement moom la doon ñaan radiallahu taala anhu moo tax nag ginnaaw bi nga xamee ni ab tijaani ibnu baaba tuddal na la Seydina Cheikh radiallahu taala anhu bi mu génnee àdduna ñan la fi bàyyi moo tax mu ne la wa taraka cheikhu min al awlaadi min baadihi li rahmati al ibaadi najlayni manhalayni lil wurraadi kilahuma kalkawkabil wahaaji mu ne wa taraka wàcc na a cheikhu Seydi Ahmad Tijaani min al awlaadi ci ay doom min baadihi ci ginnaawam wàcc na fi ay doom li rahmati al ibaadi ngir yërëm mbindeef yi ngir yërëm jaamu yàlla yi moo tax mu wàcc fi ay doomam naj lay ni ñaari doom mën xalay ni yu di ay naanu waaye li wurraadi ñeen ñay root si kilaahuma ku mu ci di ñoom ñaar rek kalkawka bi dafa mel ni ab biddéew alwaqaadi bu di aji tàkk ngir leer kilaahuma basaqa kulla baasiqin wa faaqa bi taxqiqi kulla faa'iqin taraahuma ka farasay rihaani li sabqi fil midmaari yajriyaani mu ne kilaahuma ku mu ci di ñaari doomam yooyu moom Seydina Cheikh basaqa fayte na kaw maanaam sut na kulla baasiqin bépp aji sut képp kuy sut rek boo ñëwee ci doomu Seydina Cheikh yooyu di nga xam ni ñoom kat ñoo la sut wa faaqate fayte na kaw képp ku nekk ci ñoom fayte na kaw kulla faa'iqin képp koo xam ne fayte na kaw rek ñoom ñoo la fayte kaw kon nag wa faaqa kenn ku nekk ci ñoom fayte na kaw kulla faa'iqin képp kuy aji faytee kaw bi taxqiqi ci dëggal taraaxuma di nga leen gis ñoom ñaar kafara say rixaani ñu mel ni ki ñaari fas yuñ tayle fas yooyu yoo xam ne yajriyaani dañuy daw li sabqi ngir jiitu fil midmaari ca lef ba fas yooyu nga xam ne fara say rixaan mooy fas yooyu di daw pour àgg ci benn objectif mu ne ñoom ñaar dafa mel ni fas yooyu lañ ndax ni ñu jiitoo ñëpp ci course ak daw yooyu ñu doon daw ci yoonu yàlla bi ak ci xam yàlla ak ci maarifa ak ci ngëneel bu doon course la bu ñuy daw ñoom dafa mel ni ñoom ñooy fas yi nga xam ne ñoom ñooy fëyte kaw ñoom ñooy raw ñëpp moo tax mu ne la kilahuma damina taaxal maarifa bi rabbihi lahu fa yaa lahaa sifa wa lahuma damina xayran jamma maa xaaba man ataahuma wa amma mu ne kilahuma ku mu ci di ñoom ñaari doom yooyu nga xam ne moom la fi Seydina Cheikh bàyyi
damina garanti na ak taaha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam almaarifata xam yàlla wala almaarifata xam bi rabbihi ci boroomam te mooy yàlla lahu ñeel ko ku mu ci di ñoom rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garantil na ko xam yàlla kon nag wa kilaaxuma ku mu ci di ñoom ñaar damina garantil na lahu ñeel ko taaha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la ko garantil almaarifata xam bi rabbihi ci boroomam kon nag moo tax mu ne fayaalahaay woo naa ñeel ko sifatan ci melo maanaam lii kéemtaan la taajub la xoolal melo wu rëy wi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo leen ko jagleel kon nag walahuma damina garanti na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lahuma ñeel leen ñoom ñaar xayran aw yu jàmman bu bëri kon nag maa xaaba du perte mukk man ataahuma ku leen dikkal ñoom ñaar wa amma wala mu jublu leen koo xamante ni jublu na leen wala mu dikkal leen du mës a perte ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen garanti li ñuy am wa kullu man adraka min zurriyati yu'ta maqaman saamiyan ka burjati ala yadi rasuli sayyidil arab jazban bila shartin yura wala sabab moo tax mu ne wa kullu man képp koo xam ne adraka jot na min zurriyatihi ci ay sëtam moom Seydina Cheikh maanaam képp koo xam ne jot na ci gént daal maanaam bi ma xanaa képp koo xam ne mu kàllafe na ci yu'ta def na ko ci jox maqaman am maqama saamiyan bu di aji féete kaw ka burjatihi comme ni mu ko sàkkoo rek comme ni mu ko bëggee ala yadi rasuli mu bàyyeekoo ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidil arab kuy sangu arab yi jazban mu nekk ab jazb boo xam ne da leen di xëcc rek ñu àgg directement ci xadara yàlla bi bila shartin ci lu dul benn charte yuraa boobu def na ko gis wala sababin du caagi ne benn sabab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko may te du am benn sabab du am benn cause du am leen benn coono bu ñu leen teg kon nag moo tax mu ne la maalil mafatihil kunuuzi xardala fi kuuratil aalami bin nisbati la maa la nga xamante ni lil mafatihil kunuuzi ñeel na mafatihil kunuuzi mafatihil kunuuzi waxoon nañ leen nitu yàlla yu màgg yooyu nga xamante ni Seydina Cheikh radiallahu taala anhu wax na ne yenn ci côté yi mafatihul kunuuzi am na yu ñu am te aqtaab yi amuñ ko yenn ci côté yi aqtaab yi am na yu ñu am te mafatihul kunuuzi amuñ ko waaye nag teewul xutbu yi ñoom ñoo leen gën a màgg waaye moo tax mu ne la li nga xam ne mafatihul kunuuzi am nañ ko maa la nga xam ne li mafatihil kunuuzi ñeel na mafatihil kunuuzi loolu daal xardalatun dafa mel ni benn pepp la rek benn atome boo xamante ni fii kuuratil aalami bu nekk ci digg univers bi ci biir univers bi ci mbooleem univers bi nisbati ci buñ ko askanalee lahu ñeel li nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom am na ko li nga xamante ni kenn ku nekk ci ñoom am nañ ko ñoom doomi Seydina Cheikh yi boo ko askanalee tollale ko ak li mafatihil kunuuz yi am da nga naan li mafatihil kunuuz yi am daal benn pepp la rek benn atome boo xam ne dañ ko teg ci digg àdduna bi loolu lay nirul moo tax mu ne la maa la nga xam ne li mafatihil kunuuz yi ñeel na mafatihil kunuuz yi maa li mafatihil kunuuz yi bi nisbati ci boo ko askanalee lahu ñeel li nga xam ne doomi Seydina Cheikh yi kenn ku ci nekk am na ko su boobaa day mel ni xardalatun benn pepp rek fi kuuratil aalami bu nekk ci maanaam digg àdduna bi ci li wër àdduna bi day mel ni rek benn pepp boo sànni ci globe terrestre bi noonu muy mel mu ne loolu lay nirool moo tax mu ne wa min damaani ahmad al muxtaari lahum ginaahumu bi haasi daari wa min damaani ahmad al muxtaari bokk na ci garanti bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yonent bi al muxtaari kadi ko yàlla tànn bokk na ci garanti bi mu garantil lahum ñeel leen moom ñoom satu seet ci ahmad tijaani yi ginaahum seenu koom gi leen yàlla may koom bi haasi daari ci bile kër te mooy àdduna duñ pauvre mukk duñ ñàkk mukk ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo leen ko garantil qaadimuhum tusabbihul bihaaru lahu wa ma fiha kadal ashjaaru wa yadxulul jannata min xaysu ntaqa li ajli xidmati bani zawi tuqa wala li ajli xidmati bani zal muntaqa moo tax mu ne way qaadimuhum ku leen di liggéeyal tusabbihu dana sàbbaal albihaaru géej gi lahu ñeel ko wama ak lépp la nga xam ne fii xaa nekk na ci géej gi kaza niki noonu al ashjaaru garab yëpp danañu sàbbaal ñeel ko te wayet xulu dafay dugg aljanata ajjana min xay suntaqaa ci foo xam ne tànn na ko li ajli xidmati bani zal muntaqa ngir liggéeyal gi muy liggéeyal ñooñu kile kadi ku ñu tànn te mooy Seydina Cheikh radiallahu taala anhu kon nag lii ngëneel la yum tudd ci ñi nga xamante ni ñooy doomi Seydina Cheikh yi ak sëtam yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen di liggéeyal doomu Seydina Cheikh yi dinañ tudd léegi seen tur ak maanaam seen biographie
moo tax mu ne al-Arabi ibnu Saih ne wa xallafa sayduna radiallahu taala anhu ba'da intiqaalihi ila daari al axir wal manazil al muqaddas al faaxir waladayni najlayni sayidayni karimayni ahaduhuma al aarifu billahi taala saydi muhammad al mulaqabu bil kabir wasaani sinwuhu saydi muhammad al mulaqabu bil habib zul fadli shahir wal jaahi al qadir xulafa min ba'dihi fi l hidayati wal irshad wan naf al amim lil ibad mu ne Seydina Cheikh radiallahu anhu ginnaaw bi nga xamee ni jógee na fi bàyyi ko na fi te mosu fay jógee moom Seydina Cheikh bàyyi na fi ñaari doom yoo xamante ni ñu tedd lañ di ay sang yu màgg te mooy Seyd Mouhamadul Kabir ak Seyd Mouhamadul Habib Seyd Mouhamadul Kabir ak Seyd Mouhamadul Habib la fi Seydina Cheikh bàyyi nga xam ne ñoom ñooy ay xalifaam yu ko wuutu ci ginnaawam ay xalifaam lañ daal maanaam xalifa lañ ci moom te itam wuutu nañ ko ngir jariñ maanaam jaam yi mu ne nag kilaahuma bima xaazahu min saniyil mafaqir yu di u fi samai majdihi wa sududi kal kawkabi zahir qad sama fi irtiqaihi li madarijil maali kulla mutasaamil li rutabil awali fa kaana fi tasaabuqihima li maqamati al irfan كمثل فرسي الرهان كيف وقد دمن لهم جدهما سيد الوجود كمال المعرفة بالملك المعبود كما دمن لهما الخير العظيم والمدد الجسيم mu ne ku mu ci di ñoom ñaar mi ngi làq ci maanaam puukare bu màgg ak leer goo xam ne des na ci leeralee asamaan gaamam tedd nga la ak sang ñu mel ni ki ay biddéew yu leer yëkkatiku ci ay martaba yu kawe képp koo xam ne am nga martaba bu kawe rek ñoom ñu fay sa la kaw boo leen gisee ngir maqaama yi am ci xam yàlla dañuy mel ni ñaari fas yooyu nga xam ne ñoom ñooy raw tout le temps ci course mu ne loolu nan lay mën a bañ a am te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen garantil xam gi ñuy xam seen boroom comme ni nga xam ne nan la leen garantil ñu am yiw bu bëri ak mëdët boo xam ne du dog radiyallahu anhum kon nag ki ci njëkk mooy Seyd Mouhamad Kabir doomu Seyd Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu mi ngi gënee àdduna ci abi samghun waajuram bu jigéen mooy soxna Seydina Cheikh bi tudd Mabruka ndax Seydina Cheikh radiyallahu anhu dafa am ñaari soxna kenn ki tudd Mubaraka kenn ki tudd Mabruka ay jaam lañ yoo xam ne daf leen a góoreele loon ginnaaw gi mu jël leen ay soxna waaye Seydina Cheikh radiyallahu anhu njëkkoon na am soxna ci jamono jami am fukki at ak ñeent am ñu wax fukki at ak juróom jamono jooju Seydina Cheikh radiyallahu amoon na benn soxna boo xam ne Xadijatu la tuddoon waaye ginnaaw gi daf ko wàcc ci bésub Eid jël ñaari soxna mooy ñaar ñi nga xam ne ay jaam lañu woon mu goreel leen ay jébéer lañu woon maanaam mu goreel leen kenn ki mooy Mabrukatu kenn ki mooy Mubarak Mabrukatu nag ci boppam moo jur Seyd Mouhamadul Kabir radiyallahu taala anhu moom Seyd Mouhamadul Kabir moom bi ngi génn àdduna itam shahid la maanaam dafa génn àdduna ci xare la génne àdduna ci Jazair foofu la génne àdduna ci xare boo xamante ni seen diggante la woon ñoom baa bi samgun ak diggante waa Turki ci xare boobu waa Turki diggante boobu ci la génnewoon àdduna ci xare boobu nga xam ne lu mat 300 personnes ci ay ahbaabam ay soppeem dañoo fekkee woon xare booba ñooñ ñëpp ñu ngi bàyyeekoo woon nag abi samgun maaraka boobu maanaam xare boobu mi ngi amoon ci année 1238 ci xare boobu ci la génnee àdduna ci année 1238 donc soit 8 ans bi nga xamee ni Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu génne na àdduna moo tax nag Seydina Cheikh yàlla kashfoon na ko loolu ba mu gis ko ba doon wax allahumma yasudduha fi wujuhihim kama suddat jazairul andalus Seydina Cheikh doon wax ni yàlla na yàlla maanaam muur seen bët yi ca suuf soosee te mooy Jazair comme ni nga xam ne noonu la ko defee ci jazirul andalus mu ne nag dem nañ ba diggante ba ko Seydina Cheikh waxee daanaka foofu maaraka bi amoon léegi kenn dëkkatu fa ndax ñaan googu Seydina Cheikh radiallahu anhu ñaanoon moom moo fa jàpp kon Seyd Mouhamadul Kabir moo nekk noonu mi ngi génn àdduna ci année 1238 waajuram bu jigéen mooy soxna Seydina Cheikh bi tuddoon Mabruka moom dafa génn àdduna comme shahid bi maana dafa faatu ci xare keneen ki nag mooy Seyd Mouhamadul Habib radiallahu taala anhu moom mu ngi gane àdduna ci Faas ci année 1215 moom Mubaraka mooy waajuram bu jigéen
bi nga xam ne Seydina Cheikh radiallahu anhu mi ngi génn àdduna boobu mi ngi fekk mu am fukki at ak juróom bi nga xamee ni Seydina Cheikh nag génn na àdduna saxul Faas sax lu mat 9 mois ginnaaw gi ma tukki moom maanaam dem Aynu Maadi ànd fa ak Seyd Mouhamadul Kabir ak Seydi Ali Tamasini ñoom ñoo fa ànd moom nag radiallahu taala anhu ginnaaw gi dem na aji Makka ci année 1265 la aji Makka radiallahu taala anhu mi ngi faatu ci année 1269 te boobu fekk mi ngi am 54 ans ñu denc ko fi nga xamante ni maanaam ñu denc ko radiallahu taala anhu ci benn pàkk lañ ko denc radiallahu taala anhu ci année 1269 Seydi Ahmad Sukayri def na ci benn xasida bu rafet ginnaaw bi nga xamee ni génn na àdduna xasida bu rafet boo xam ne mi ngi naan fuaadi bi sababati fiika aani fa daarik nii fa inni fiika faani waqassir min jafaaka wala tazidni azaban laysa yaxmiluhu janaani radiallahu taala anhu mu tagg ko ci xasida bu rafet boo demee ci kashful xijaab Seydi Ahmad Sukayri def na fa biographie niki noonu ñoom ñaar la fi Seydina Cheikh bàyyi ñu nekk ñoo xamante ni da leen fee bàyyi ngir jariñ xeet bi radiallahu taala anhu ndax bu fekkul woon du ñoom kon Seydina Cheikh radiallahu anhu du am benn descendance doo gis kenn koo xamante ni ginnaaw gi maanaa di nga mën a wax ni kii sëtu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane la kon ñëpp ci moom la ñu jaaree ci ñoom la ñu jaaree ba ñu mën a teg bët sëtu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu moo tax mu wax ne moom al arabi ibnu saih dellu ne wa kullu man adraka al ixtilaama min zurriyati hada al imam yumnahu min rabbil anam asma martabatin wa asna maqaamin mu ne képp koo xam ne ci sëtu Seydina Cheikh yi àgg nga ci kàllafe rek maanaam nekk âge majeur rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo lay jox ay maqaama yoo xam ne ci alxadratul mustafawiya la bàyyeekoo ci tariqul ijtibaiya bi maanaam dañ leen di tànn goo xam ne soxlawul benn sabab amul sabab may gu leen yàlla may la yàlla daf koy jël tëbb ko ci seen kaw ñu am ay may yoo xam ne keneen ku dul ñoom du ko am yonent bi sallallahu alayhi wasallam garanti leen ne danañ am koom goo xam ne koom gu mat la amul kenn ci ñoom koo xam ne dina ñàkk loolu du am mukk bokk na ci karaama yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal na leen ko mooy képp koo xam ne da nga leen di liggéeyal garab yi ak géej yi li nga xam ne moom la ñuy sàbbaal ak jën ya nekk ca biir géej ya yooyu yëpp ak garab yi maanaam sàbbaal yi ak xob ya nañ toll ak mboolem sàbbaal yi nañ toll lépp dañ koy dajale bu bés pencee ñu jox ko ki nga xam ne moom moo leen di liggéeyal te loolu zalika fadlullahi yutihi man yashaau wallahu zul fadlil azim comme ni nga xam ne noonu la ko yàlla waxee ci suratul hadid ak ci suratul jumaa moo tax al arabi ibnu saih dellu wax ne wa ma zakarahu nazim rahimahullahu taala fi hadihi al abyat min anna sayyidina radiallahu taala anhu xalafa najlayni alkarimatayn radiallahu anhuma wa annahuma baraza fi mayadini alkamalati tabrizan zahiran wa haza mimma li walidihima radiallahu anhu min albarakati wal asrari hazan wafiran wa anna walidahuma radiallahu anhu wa anhuma axbar anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam damina lahuma almaarifata billahi wa damina lahuma xayran kasiran baxdan awsaahu sallallahu alayhi wa sallam alayhima nee na fa kulluhu mimma balaxana min riwayati siqaat min fudalaai ashaabi sayidina radiallahu anhu wa xaqaqna samaan minhum kama xaqaquhu kadalika anhu radiallahu anhu wa amma ma zakarahu ali annazim rahimahullahu taala min fadaili zurriyatihi falam yablughna fi zalika shay'un fi ma nastahdiruhu al an mu ne li nga xamante ni Tijaani ibnu Baaba wax na ko ci biir ñaari bayt yi ci biir maanaam abiyaat yi mu wax ne Seydina Cheikh radiallahu anhu wàcc na fi ñaari doom yoo xam ne ñoo sut ci maqaama ak ci fayta kaw ñu làq barke ak secret ak cër bu mat bi nga xam ne moom la seen wayjur làq te mooy Seydi Ahmad Tijaani te wax ne ñoom kat seen wayjur ñoom ñaar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne ko ay doomam yàlla may na leen ñu am maarifa xam yàlla goo xam ne du am benn charte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñoom danoon am yiw woo xam ne yiw yaatu la
mu ne lii yëpp dëgg la te jot nañu ñu jëlee ko ci ay taalibi Seydina Cheikh radiallahu anhu ñu informé nañu lii ñu wax am na lii Tijaani ibnu Baaba wax am na lu wér la Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moo ko wax. al arabi ibnu Saih nag dellu wax ne li nga xamante ni moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu wax nañ ne moom moo ko wax ci sëtam yeeg yu mel noonu mu ne ñun de loolu jotuñu fii ñu toog maanaam fii daal ñun xamuñ ne information que ni sëtam yi am nañ loolu en tout cas mu ne moom li mu xam mooy ne doomam yi am nañ loolu. waaye mu teg ca ni wala shakka anna nazim rahimahullahu taala ma ata bihi xata kaana xabaruhu indahu min al marwiyi an cheikh radiallahu anhu althabit alsaxix fihi alkifayatu allati la yuxtaaju maaha illa tasxix wa ahadu liman waqafa min al ixwani ala cheyin sabitin an cheikh fi hada an yulxiqahu fi hada altaqyid bi hada al maqam mu ne waaye nag li nga xam ne moom la Tijaani ibnu Baaba wax indi moom loolu rek doy na ci slaay ndax moom lépp lu mu la wax rek mun a xamal ne lu wér la te itam kuñ doyloo ay waxam la moo tax daf koy solo gu wér goo xam ne du soxlawoo sax ginnaaw gi ñuy wut ay dalil mu ne nag moom képp koo xam ne gis nga ci lenn ci ngëneel yi nga xam ne moom la sëtu Seydina Cheikh yi am na nga ko indil te moom pare na pour jël ko. moo tax Seyd Ahmad Sukayri radiallahu taala anhu wax ci téeréem bi tudd jinaayatil muntasibil aani fi ma nasabahu bil kazibi li Cheikh Tijaani wax ni walaqad balagana min alwajhi alladi la shakka indana fi sixatihi wa talaqaynaahu bihamdillahi bi xusni zannin wa jamili ictiqaadin anna sayid alwujudi sallallahu alayhi wa sallam damina li sayidina radiallahu taala anhu alfatha li awlaadihi wa awlaadihim wa xuddaamihim wa li kulli waxidin min ashaabihi xadun waafirun min wirasatihi fi mahabbatihim. Seyd Ahmad Sukayri wax na ne jot nañu ci yoon bi nga xamante ni lu ñu fa jotee duñ sikki sàkk ci ne wér na ci ne kat maanaam Seyd Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dig fathul akbar ci ay doomam ak ay sëtam ak ñiy liggéeyal ay sëtam ak ci képp koo xam ne maanaam ay àndandoom nga moom Seydina Cheikh ñooñu danañu am cër goo xam ne cër bu mat la ak maanaam ci sababu nag cofeel gi nga xam ne sopp nañ ko Seydina Cheikh radiallahu anhu. kon nag lii mooy dëggal ne li nga xam ne Tijaani ibnu Baaba wax dëgg la. Seydi Ahmad Sukayri teg ca ne wala shakka anna al muhibba li cheyin daiman yamilu bi qalbihi ilayhi képp koo xam ne dangaa bëgg dara sa xol dafa war a dem tout le temps di jéng jëm ca loolee nga xam ne bëgg nga ko. wa yataqarrabu ilayhi bi kulli ma yumkinuhu at taqarrubu bihi ilayhi mimma taqarru bihi aynaahu wa yablugu bihi minhu mutamannaahu mu ne te maanaam nit lu mu bëgg daf cee jëm te daf koy jéem a jege jéem koo maanaam canam gën a jàppandee mu jéem koo jege jéem cee maanaam seddalee xolam ba pare itam lépp la nga xam ne mébal na ko mu jéem a fexe ba àgg ca loolee. moo tax mu ne wali haza nara daiman as-sadiqa fi mahabbatihim yas'a li qada'i agradihim bi tibin nafsi mu ne moo tax ñu gis ne ñi nga xam ne ñoom dañoo wax ne dañoo bëgg Seydina Cheikh kon dañoo war a dëggu ci bëgg googu ñu bëgg ay sëtam te kon mooy dañoo war a dox ci di leen fajal seen aajo. mu ne nag wa yuxaatiru bi nafsihi fi rukubil ahwaali wala yakburu fi aynihi ma yunfiquhu fi ridaakum min al amwaali laa taraahu muxaalifan li amrihim wala yasihim fi cheyin mu ne kooku dafa war a nekk koo xamante ni ay danger yooyu yëpp du ko faale ci buy dimbali wala ci buy dimbalee boppam ci njabootu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu te la nga xam ne moom la leen di jox warul gis ne loola lu màgg la wala lu rëy la ci ay alal daf leen ko war a jox uniquement parce que jàpp ne Seydina Cheikh la koy jox te daf ko war a def te warul wuute ak seen ndigal loolu ñoom bu ñu waxee dara da nga cee war a tënku goo xam ne tënku gu matale la doo sikki sàkk ci lenn loo xam ne ñoom wax nañ ko kon lii moo war a nekk suñu rapport ak njabootu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mais maal asaf loolu amul parce que da ngay gis ne njabootu Seydina Cheikh dafay nekk ñun da ngay gis ab tijaan boo xam ne du leen lijjanti te loolu tam baaxul ndax su ko loolu ku ko def Seydina Cheikh waxul ci yow dara moo tax Seydina Cheikh njabootum dañ leen war a fonk lépp luñ am ñu jox leen ko radiallahu taala anhum ajmain mu ne nag lii nag mooy li nga xam ne Tijaani ibnu Baaba tudd na ko ci njabooti Seydina Cheikh ci sëtam yi radiallahu taala anhum ci ne yàlla daf leen yéegal ci seen waajur te yàlla li mu wax ne wallazina amanu wattabahu zurriyatuhum alhaqna bihim zurriyatihim yàlla nee na ñi nga xamante ni dañoo dañoo gëm yàlla te topp seen sët yi topp leen yàlla nee na seen sët yi fexe naa ba yéegal leen ci seen bàyyi
mu ne ñoom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu doomam yi ñooy ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen jël yéegal leen ci seen waajur te mooy Seyd Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Seyd Cheikh Umar al Fuuti radiyallahu taala anhu wax na nag ci benn tontu bañ ko laajee ne ko ab sëriñ ak doomam ginnaaw gi ndax dañoo war a topp doomam mu ne amma baad fa inna ibni cheikhi ka cheikhi kama qaalu mu ne doomu sëriñ bi ak sëriñ bi ñoo yem comme niñ ko waxee waaye nag mu ne fa tajibu taatuhu wa mahabbatuhu wamtisaalu amrihi wajtinaabu nahyihi yunha an muxaalafatihi waaye nag illa anna fi zalika tafsilan mu ne nag li war ci taalibe bi ci doomu sëriñam mooy mu jàpp ni sëriñam la daf ko war a topp bëgg ko topp ay digleem bàyyi ay tereem waaye tere nañ tam nga wuusee ak ay ndigalam waaye nag mu ne ci loolu dafa am teqantal lii nag la ñu bëri xamul dañ naan wala du cheikhi ka cheikhi rek topp doomu sëriñ bi fekk affaire bi demeewul noonu dafa ni wa huwa anna al walada waarisun li abihi wa naibun anhu wa xalifatun lahu ko fa huwa ka waalidi cheikhi fa huwa ka waalidihi alcheikhi fi jamii ma kaana li waalidihi alcheikh ala tilmisi yakunu lahu wa in lam yakun kazalika fa innahu yajibu lahu albaadu doona albaadi lii lu leer la Cheikh Umar al Fuuti radiyallahu taala anhu nee na ab sëriñ su fi bàyyee doom mu ne doom ja su fekkee xalifa sëriñ bi la lépp li nekkoon ci sëriñ bi moom moo ko donn mu ne dafa war ci taalibe bi mu wommatu ci doomu sëriñ bi la waroon ca sëriñ ba war ci sa diggante ak doom ji mu ne nag waaye nag su fekkee ni àggul foofu bi maanaa àggul fa baayam àggoon melul na baayam meloon dafa changé mu ne su boobaa itam kooku da nga ko ormal da nga ko fonk da nga ko respecté waaye nag da nga ko jox àddiya ak yëpp waaye nag doo ko jox sa bopp nag pour mu tarbiye la moo tax loolu mooy fa innahu yajibu lahu al baadu duna al baadi mooy loolu mooy da nga ko bëgg da nga ko sopp da nga ko jox àddiya da nga rafetal jëmee ci moom waaye nag doo ko jox sa bopp pour mu tarbiye la ndax mënu laa tarbiye waaw kon loolu mooy teqantal bi ñu bëri nañ bàyyi xel ci loolu moo tax At-Tijaani ibnu Baaba wax ne fii alfi imraatin wa rajuli yashfau min bani abihi zalwali mu ne zalwali bi la waliyu te mooy Seydina Cheikh radiallahu taala anhu yashfau dafay rammu min bani abihi ci ay ñooñu waajuram bu góor maanaam ci famille côté waajuram bu góor daf cay rammu fii alfi imraatin ci ay junney jigéen wa rajulin ak ay góor kon Seydina Cheikh radiallahu taala anhu dafay rammu ci ay njabootu yi nga xam ne ñoo nekk ci côté waajuram bu góor dana ci rammu ay junne ci ay jigéen ak ci ay góor muy loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko jagleel ndax Seydina Cheikh radiallahu comme ni ñu ko waxee amul lenn loo xam ne wax na ko te jëleewu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag Seydina Cheikh mu ngoog ñii la fi bàyyi te mooy Seyd Mouhamadul Kabir ak Seyd Mouhamadul Habib ni ki noonu ku leen liggéeyal da nga am lu baree bari te itam doomu sëriñ dees na ko jàppee sëriñ ba bu fekkee ni doonu na sëriñ ba ci secret ak ci xam-xam ak ci àgg ci boroomam ak ci mën a tarbiyawaate waaye su boobaa itam dana war ñu jëflante ak moom nañ daan jëflante ak sëriñ ba su fekkee ne àggul fa sëriñ ba àggoon te mooy ne doomu sëriñ bi la rek su boobaa itam ñu jox ko àddiya ñu ormal ko ñu baax jëmee ci moom waaye nag duñ ko jox suñu bopp bu ko defee Seydina Cheikh radiallahu anhu dana ràmm ci famille yu côté waaye juróom bu góor ay junney góor ak ay junney jugee jigéen ci li nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal kon incha allah ñu yem foofu ba ci beneen dars bi incha allah allahumma salli ala habibi rabbil alamin sayidna mawlana muhammad xayril alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam